xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD journal bi di Libération dal dinay andi ay leeral jëmale ko ci camp kii di Mbagnick Diop bi nga xam ne démb ginnaaw bañ ko tegee loxo dal di koy placer en garde à vue ci même jour bi lañ ko mayaat akub liberté provisoire. si li ni mel journal bi di Libération ne démb ginnaaw bañ tegee loxo kii di Mbagnick Diop am nañu jëloon kaawam bi di ko doon méngaleek kaawu Wally Seck bi waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaari mbir yooyee xaaju ñu bay laale ndax ne en réalité coowal Mbagnick Diop bi moo ngi daal di bàyyeekoo ca réewu France. ne état bu Sénégal ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ñoom ñoo doon versé akub xaalis benn cabinet française buy uyoo ci turu Lazaref. ne gouvernement président Macky Sall ginnaaw ba mu daan amal li ni mel nag da ko doon jaarale ci agent judiciaire de l'État bu fi nekkoon à l'époque. nee na kookee ci ndigalu gouvernement président Macky Sall daal dinay jël lu tolloog 6,7 milliards de francs CFA daal di koy jébbal cabinet français boobee di uyoo ci turu La Réserve. ne li ni mel moo ko amal daal di koy tàmbalee ci avril 2018 ñu daal di koy jeexalee ci avril 2024 ginnaaw juste bañ tabbee kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci boppu réew mi. nee nag kii di Mbagnick Diop lu sabab ñu daal di koy tudd ci mbir moomee moom mooy que ne dernière transaction bi nga xam ne moom la waa état bu Sénégal ci ndigalu président Macky Sall amaloon daal di koy versé ci cabinet français boobee ne dernier virement boobee dañ koo jëloon daal di koy dugal ci compte kii di Mbagnick Diop te ne virement boobee moo ngi daal di toll si 700 millions de francs CFA. ne 700 millions de francs CFA yooyee nag moo ngi daal di jaar ci société bi nga xam ne moo ngi uyoo ci turu Promo Consulting te kii di Mbagnick Diop daal di koy moom. nee nag li ni mel moom moo sababoon kii di Mbagnick Diop démb ñu convoqué woon ko ca pôle judiciaire et financier. te ne si li ni mel waa parquet bu pôle judiciaire et financier dañoo sàkk woon ngir ñu daal di dóor akub mandat de dépôt kii di Mbagnick Diop waaye ne juge d'instruction bi kookee moom moo ko daal di jébbal akub liberté provisoire ba noppi daal di koy xamal que ne dañuy daal di wéyandil enquête bi jëmale ko ci jëmmam donc na daal di rester disposé ci justice bu ko soxlaa. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.